Bona mantam bada jara shaykhana umar Yoro kufu jake toro wani umar Bona mantam bada jara shaykhana umar A'udhu billahi s-sami'i al-alimi Minash shaytani rajim Bismillahir rahmanir rahim يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فَعِدَّةٌ مِنْ أَيَّامٍ أُخَرَ وَعَلَى الَّذِينَ يُطِيقُونَهُ فِدْيَةٌ طَعَامُ مِسْكِينٍ فَمَنْ تَطَوَّعَ خَيْرًا فَهُوَ خَيْرٌ لَهُ وَأَنْ تَصُومُوا خَيْرٌ لَكُمْ إِنْ كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه فمن كان منكم مريدا أو مريدا بدون منكم أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم الأسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون جعلنا الله من الشاكرين آمين حلوار تي في أكسموك سخرت عبد اللطيف وان شتخوايو سنيدوم Saliw ci tewayu masilakan ñu ngi len di wax assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh di ndokel suñu bop di len ndokel ci li nga xamne moy wéru koor wi moy ñu xam lan moy atté koor ak lan mo ñu war ci koor gannaaw bañ len waxtanale sha'ban sallallahu alayhi wa sallam ko fon kon wéru koor ngir limu ëmb fukki yermande ëmbat fukki jéggel ëmbat taxé ci safara gannaaw ba nga amé yermande ak jéggel muy al itq minan nar motax sallallahu alayhi wasallam bu done wër ka ba nga dégg mo nan allahumma inni as'aluka al jannata wa na'imaha wa ma qarraba ilayha min qawlin aw fi'lin aw amal wa a'uzu bika minan nar Allahu akbar sallallahu alayhi wasallam daga moy muslu ci safar astama ñun ni mom sallallahu alayhi wasallam def fi fekkon koor natangum yike jitu di ay yonent don ko wor me xam luñ don wor ñom ñetti fan tambale ke ci ki jikko wor mu yonti yalla nuh bi sallallahu alayhi wasallam ñewé ñu jël ñetti fan yi benn bu neñ def ko fukk boko arrondiré mo lay jox 30 yi kon ñetti fan la woon fan bu neñ def ko fukk lolu mo indi shahru kon shahru moy fan wéri fan nga ñewat nak ci borom bi subhanahu wa ta'ala shahru ramadan munabatu ramadan min ismillahi al-a'zam bokk na ci turu yalla yi nga xamné bo ci oyé ñu uyu la bo ci ñaané ñu may la ci ismillahil azim bok kon mok allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum ñoo tollo kon mok ya hayyu ya qayyum ñoo tollo baatu ramadan ñu né dafa nek lo xamné sheh ramadan bobu da fay lak sa bakar comme ni safari def doomu xal ba def ko doomu taal nonu muy nek ramad ramad bobu moy doomu tal bi non la wéru ko di lak say bakar waye nak kan la du ki togon at mi yeb de dawlo wor
da wulo julli ba yor ko yor nga ne adame wo dedet ki don jaamu yalla promotion ñewna mais ki ñi wax naan dañ koy jox dara mu am promotion ci dara day fekk mu dan mu don duggal dara way do ñew gaay do dugga ñew ben bu sa nga da am duggalana dab na gaay dedet yefi il faut nga nek un musulman un bon musulman da ngay nek julit haqqan ni ñom am cheikh omar fouti won melone ni ñom cheikh sil hajj madiyallahu ta'ala anhu melone ni ñom cheikh al islam melom ñun ñom sa'id nur tal nelone ñom cheikh abbas sal jamukatu yalla ye ba jeex ci yalla zahiduna fi dunya raghibuna fil akhir bu wéru koor ñewé da fay lak say bakkar kon jami lélé nga dekk ko xamné ki bakkar bi gëna reey mu ngi ko def ci wéru koor man ah duma lepp lenté ak yalla way wa kum ko do lepp lenté ak yalla liñ ci lepp fay ko lolu moy ñak lepp lenté mais yow néw naas ay fanam ba paré tok nak di ci bakkar ak nan man duma lepp lenté ak yalla wa kum ko do lepp lenté ak yalla kay wax dëgg ñak lepp lenté ak Abdou Latif moy bo ma jëlélé sama fukki dërëm wala sama témér nga délo mako mais jël sama témé def ko sa poste paré nan duma lepp lenté ak yow gaay baye len ci xaan kon wéru koor ñetti fan la won yonti yalla nox mucc ci geej ga dal di or ñetti fan Musa de momit ñu mucc ci Firawna mu or ñetti fan yonenti bu ne or ñetti fan sallallahu alayhi wasallam ma gëna yey ci li ñi def xam nga ñom ñom ñoo tamul seen bop ku melni Yunus yonti yalla Yunus ñom ñep ku ci nek ya tanal sa bop ne li lay def xol ma jox la ben exemple bu gatt digeunte wéru l'islam koru l'islam ak kor bu lu koru l'islam kor bu dul koru l'islam nit ki mo nan damay or fan wéré fan wala damay or ñen fukki fan yo ya ko waxal sa bop de dang ci am tiyaba yoy mu ngi amon ci ñen fukki fan mais nak jëk sallallahu alayhi wasallam ñoo gaay xam lu ñu don wax ku sa dom febar nga ne ah man dal damay or ngir yalla wéral ko léli amna sama bu ñene ah lo rek kat mu nopi loy yalla na bëgg rek bu wéralé sama dom bi rek ma dal di aré ma dal di arrêté koor gi yalla dal di wéral xalé bi ñen nañu bu seen bour mësana febar ñom ñep ñuy toroxlu ngir seen bour bo bu wér yalla bari li nga xamné mom moy yërmandé mu fekk ci len ci lolu lolu dem na ba ñen fukki fan ni diko def lolu motax mo indi ñen nañu di or ñen fukki fan ñun nak ñun suñu boss sallallahu alayhi wa sallam du mom woné damay wor yalla ka ne yow muhammadur rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yow muhammad ibn abdillah yak way gëm yi kon yalla ak ñu sante gis nga ni mu wuté loy wax ci diine l'islam amna aya wala hadith kon mom outé na mom tamul la day wor mais dañ ko né yow muhammadur rasulullah sallallahu alayhi wasallam oralal sa borom ak kep ku gem li nga indi muy alquran lol motax borom bi né ya ayyuhallazina amanu man ma faratal ci yeen kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum lutama def ko ma ko faratal ci yeen comme ni ma ko faratal ci ñi fi jitu won ngir ngeen amé ci ragal yalla ñele nak ñu amé ci lan sama dom bu wër sama bour bi sama jabar jafé febar na or li pour am wërseuk dañ don conditionné yalla ñun nak ñun yalla ñu né def leen li ngeen bok ci ñi sante yalla la allakum tashkurun la allakum tattaqun fele mo ne tourchidou Allahu akbar fi da ngeen fi djubé fi da ngeen fi ragalé yalla fi ngeen bok ci nga dañuy sante mota bu koor gi jeex ñep nga degg la ñun Allahu akbar Allahu akbar yalla rek mo mon li Allahu akbar kabira walhamdulillahi kaseera wa subhanallahi bukatan wa yalna ah ci deug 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 amon ngeen mbekté ba ngeen di or bo len ndogo té dina len jox benen mbekté moy aljana Allah ñu ne mota bu yawmal qiyamah yalla bu ubbe rayan dafa nan aina saimuna li ajli amna ñu don or pour man waxuma ko don or di joxe fukki deureum de wala di oral nit wala di lay oral mais xana boy oral nit kay dang koy oral ci li nga xamne mom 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 la mom mais yalla santane kor kan kan yalla nga wara oral mais jox mu fukki fukki deureum ma gadul la kor gi ah man legi xifalo to yalla mais nit ki ngay xifal kon kay nu uti lenen lutu de kor yalla mom koram neena jami nañ ko liggey pour lan xifal maral ba janta so bu boba man yalla ma jéggel le motax ñetti fukk yi ñew mu ne fukk bu jëk bi yërmande kessé mo ci nek kan la yërem ki doon jaamu yalla
ki don nafila ki don jang alquran ki don deglu jeukeram ki don yeureum jabaram ki don dimbali domam koku don def lolou nak legi defal nak fukki yeureumande yi fukki ci dess nak yalla ne ko jegg li ñew na julit nga won am nga sa yeureumande jeegal na la mu denc ben bi nak ba yowmal qiyam Allahu akbar bu yowmal qiyam mu ne ana ñi don wor ci aduna tamatax gis nga tamatax ñi don wor tamatax ci nonu la gaay uyu mu ubi ben buntu bu ñu wax rayyan gaay duggalen gaay dugg ñi don or ngi ta yalla tax biñu duggé ba jeex rek ñu ne rap buntu ba fi nak da ngay gis ko xamne ki or nak ne dawul oral yalla wala koor ci bopam musuko entre way buñu waxewal ñu nan ko yow bo xamul li la yalla defal ci koor gi nangam nangam extra extra kon wéru koor wéru alquran la du wéru nit jëf jëf bi ngay jëf ci koor boko tuddé siyam yalla ko mom boko tuddé sawmu yalla ko mom boko tuddé sawman yalla ko mom boko tuddé ramadan yalla ko mom boko tuddé imsak yalla ko mom amna ay tour ba fuk ak ñet ben bu ci ne da fay taxaw taxaway ko Allahu akbar bo deme ci alquran lima la wax yeb ding ko ci fek kero ba nga xamé né maryam ndaysan yalla jox nako doom je ne ko nak gaay dina ñew de bu ñu ñewé bul wax ñaka waxan gogu moy koru maryam nopi bi rek lañ ko wax yow wax ñu la nga julli wax ñu bu gaay ñewé daan fa atat bihi qawmat ya maryam laqad ji'ta shay'an farya fek yalla jitu na ci mom ne ko len rek moy tax nga am ndam moy nopi nopi gogu moy kor ci mom mu jëfëndiko santane yalla bi gaay ñew ne ko li mu amé ma kana abuki ra'asu wa ma kan ummuki baghiya mu junjoti dom ñu ne ko qalu kayf nukallimu man kana fil mahdi sabiya ñu wax ak xale bu ne ci berso muy sayu gaay waxe rek mu delu wat di jox ni xale bi rek parce que yalla ka ne bul wax nonu mu defé won digelu nopi kon nopi ci kor la bok mais amma or di chanter or di deglu chanteur or di deglu musique koru lo ah koku nak deng sa kor du koru borom bi subhanahu wa ta'ala non la yalla jele la miñum kaddom def ko ci lire bi soga gane aduna mu ne sa yaaji nanguna kor gi nanguna limaka sante tontul ni isa ne inni abdullah atani alkitab waj'alni nabiyya waj'alni mubarakan ma kunt wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayyan wa barran bi walidati sama yaaji ngeen def tuuma amul ben tuuma bu ne ci mom wala me jaalni jabbaran shaqiya jam yalla nek ci man salamu alayhi wa walidtu ak bas me delu ci asman wara delu ci wat yow mu amutu ak yow mu uba ashayyan ma delu ci jog ci kaw asman ngir sa tass ma tuuma li moy li nga xamne mom moy definition wu koor kon koor dulu tuti koor dulu reuy waye ci minde mi di ñew nga xam nak lan la lo koor di jural kon yow borom subhanahu wa ta'ala ñu lay ñaan yalla nak ñu boole ci ñi nga xamne seen koor bu yowmal qiyamé da fay taxaw ci kanamu borom bi ak alquran bu mu don jang nan ko ki da don or ngir yow ki da don jang alquran gi ñew mu ne innal qur'ana wasiyama yashfi'ani aw yushaffi'ani lil abdi yawmal qiyamah Allahumma rabbana taqabbal minna salatana amin wasiyamana wa qiyamana wa azkarana wa du'aana wa qira'atana lil qur'an bi rahmatika ya arhamar rahim ya rabbal alamin kon ñi nga xamni ñoo jakkalo halwa tv te tamu ko deg deglu fi lañu taxale waxtaan inshallah taala ba waxtaan wi di ñoo ñu wax leen nak lan la lo koor di jurul ak lan nga ci am wassalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh len jam ci halwar tv su fekente ni abonné go ci halwar tv ñoo ngi len di ñaan ngeen abonné fofu ñu bind abonné bu ko défé nga bëss cloche bi nekk ci wétam lepp lo xamné genn na ci halwar tv di nga ko jot ci sa téléphone da fay yombal suñu liggéey té vidéo yi nga jot nga partager ko ak say am di jamm halwar tv ñu ngi len di ñaanal jam ak salam.